asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee bu baax a baax di wax ni ñu ngi ci tineel yi ba tey rek di wër loo xam ni moom lañ leen di jox te bu ngeen ko joxee bu leen ko joxee di ngeen ko suivre di ngeen ko seeraan di ngeen kontaan te it di ngeen bëgg macha allah tey nag yàlla daa dogal ma dugg ci mbirum Pape Seye mi nga xam ni nee naa la wàllum étoile moo yor wàllum làmb ji kooku ma gën a xam làmb moo ma gën a xam lii xew ci làmb yëpp moo ma ko gën a xam waaye tey nag dama koo tooñ daal di dugg ci biir ak lu làmb macha allah tey nag ñu ngi fii Kër Ndioba te boo nee Kër Ndioba di nga ni champion bu mag a mag bu fi ne ñu koy wax Boy Khoule tey yàlla dogal ñu dugg fi mu am combat boo xam ne le 13 la incha allahu rabbi fële ca arène nationale war a dajante ki nga xam ne mooy caatu maalaw war a daje ki nga xam ne mooy caatu maalaw macha allah léegi nag dañuy bàyyi gars yi pose leen ay quelques questions ñu wax ci Boy Khoule ak li nga xam moom la nar a yóbbu stade kan mooy commencé. Kalla Baye Fall ñu ngi lay nuyu. ñu lay delloo nuyu. yaa ngi am jàmm. sant borom bi. tur bi nan la. Sidi. waaw ñu fekk la fii Kër Ndioba nga bokk ci mafia Boy Khoule bi. tey lan ngay wax mafia bi nga xam ni ñoo war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Boy Khoule muy caatu maalaw buñ ko jaawee moo xam ne amul mbokk. waaw ñun nag fii lan dugg fii lan juddoo Kër Ndioba. waaw mu ñëw si mafia 73 bi. waaw Boy Khoule bëgg ñu lool jàppe ñu kon suñu rakk. ñun ñu jàppe ko mag. comme raana nga tamit fu muy dem si làmb ñun ñoo koy topp ñun ñooy ànd si ginnaawam. dëgg la waaw. mais ñu gis ni yéen da ngeen di ànd ak xët-xët te it da ngeen a ànd ak tamit li nga xam ne mooy bëgg-bëgg ci seen mbër lu waral loolu. ferte la loolu maam yee ko fi def ñun fu ñu dem dañuy wane xët-xët ak ferte jox ñun dañoo bëgg bu ñu xasee ba bëgg rek bëgg naan te buñ soxlaa ñëppay ñàkk. kon caat lan lay xaar ci Boy Khoule. caat bu jour làmb ja mu woo ay mbokkam ak lépp ñun ñëw jàpp ko daan ko si fair play nag. waaw ak génneel ko njëgu ordonnance balaa dee. waaw génneel ko njëgu ordonnance balaa dee suñuy loxo. ordonnance nga wax de. waaw ñoo ko fa am loolu. acca di yéen a ko déggandoo ba mafia Boy Khoule bi waaw ne ko def ci ndànk rek. Boy Khoule bu ko jàppee dëgg da koy jàmm. te du am ko sigil. barke Alaaji Fallo. mais Boy Khoule ñaari victoire la am. Boy Khoule 5. ñun fi leen dëkk Kër Ndioba boo fa juddoo ñaari defet benn defet te Thiès la ñun fi leen dëkk Kër Ndioba boo fa juddoo boo mul doole da nga am fitu rëy barki Alaaji Fallu kon daal arène nationale du yomb mënut a yomb waaw Boy Khoule di yëngal ci suuf ngeen di yëngal ci kaw fu mu ko gësam ñu yëlëf ko feneen nga naan man waaw loolu xamul ñu lay sëdi Kumba Khoule lan borom guy gi nga xëy ne ki waaw day meññ de kenn du ko raas ñun si deret jooju lan bokk ñun ñaar lan muy kilomètre 2 route de Mbora waa ñaabi amul loo xëy ne maanaam fii dafay jibbi mooy loolu waaw nante yi dëgg ñun ñoo leen jox lu jëm ci ñun. waaw damay dégg ñu naan Kër Ndioba ragal dëkk fi. non waaw si loolu moo am ndax boo xoolee maam Samba Sall ni mu daa def waa Tivaouane ñi nga xam ne mooy loolu ñun dañoo ñëw dëkk si par force kenn musu ñëw waaw naa nangam sanga ñun waaw ku ñu laal maanaam ku laal doomu dë rek laal nga ñëpp ndax maanaam deret ji mooy daw si ñun. jana taak léegi lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñooy topp seen ginnaaw muy xale yi ak waa Kër Ndioba ak waa Tivaouane pour ñu ñëw jàppale mbër mi. waaw incha allah rek maanaam lépp xam ne maanaam deret ji la ndax ñun ñëpp waa ANACIM Samb war na Serigne Fallou Mbacke xam nga rek da pas de maanaam day ndaw loo xam ne billaay walaay wa talaay day am sax kersa maanaam pour si ñun da war na Serigne Fallou Mbacke xam nga rek maanaam waaw da day jàmbaar parce que Seydou naa xame waa tund wi nag xamuñu ko waa tax ñii di bëgg ñii di bañ mais loolu noonu dañ koy jéem a xool Seydou naa am xame rek ndax mënoo xëy waaw mu neex waaw xëy tamit waaw muy naqari non day naqari ba pare doog a neex te ñu ngi koy ñaanal war na Serigne Fallou Mbacke kii mu war a bëreel nii billaahi maa la ko arbitre bay soufflé rek mu jeex. ayca mi ngi noonu ndaw la. ayca mi ngi noonu gars yi di kontaan ci yéen bu baax di bëgg ci yéen tey nag maa ngi Kër Ndioba comme ni ma leen ko waxee waaye tamit damay def li nga xam ni moom la Modou Mbaye di def des fois deretu banlieue bi day génn waaye man tamit deretu Tivaouane waa bi day génn deretu Kër Ndioba bi tamit day génn muy autorité yi ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ngeen ñëw jàppale seen doom jàppale seen mbër muy Boy Khoule parce que Tivaouane la dëkk Kër Ndioba la dëkk te Kër Ndioba Tivaouane benn la kon gars yi ñëw leen ñu jàppante dooleel ko may ko courage ñu dem daal jël ndam li indi ko ayca ñëwal si nante yi nag si nante yi tur bi nan la man coor lañ koy wax. coor nga dëkk Kër Ndioba waaw Kër Ndioba. waaw de wax nag comme autorité yooyu man si laa njëkkee. gars ñu déglu gars ñu noppi waay. caatu maalaw ñu ngi ko dégg muy dagg yaramam. barke alxuraan bu ñu ko fekkee arène nationale mu xam ne du dërëm. Boy Khoule moo ko ëpp doole Boy Khoule xale bu ndaw la barke Seydina Mohamed. xale bu ndaw la.
boo xoolee waneegul dara si lambu waa Dakar gisagun dara sax man Thior maay wax ak yéen ñu ngi woo Assane Ndiaye Thialé Assane Ndiaye ñu ngi lay woo nga jàppale ñu si bee yi Assane Ndiaye jàppale ñu si bee yi ay Mbaye Kebe ñu ngi leen di woo ngeen teg ñu loxo si combat bi ndax bis bu mag la waaw ñu soxla nañ si jàppale bu baax a baax a baax di bëgg mafia 113 bi ñii nu booy xolle mel ñeen waaw ma ne lu ne fang kenn du ko jeex waaw lu ne fang kenn du ko jeex gaay daf leen ndànk rek ma ne lu ne fang kenn du ko jeex maa ngi nii kuy laqartu du ko wax Malaw buñ ko jàppee mu xam ne dawul dara waaw booy xule da koy jàpp baraake ko teg ko ne fi ne waaw metti wur la alxuraan kerim day dem aller et retour Caatu Malaw moom lenn rek laa koy wax quoi lenn rek laa koy wax si bés bi buy ñëw ah ay mbokam lépp loo xamante ni si ne day dem si néegu sëy naka indaala xam ne jëkkëram lay fekk si barki Seydina Muhammad kenn du la wax sax amaan ay mbir lépp loo xamante ni si ne dañ koy yabee jigéen buy sëy nañ ko ay mbokam yabee loolu mu ñëw xam ne bu ñëwee déggoo mu ne dañ koy jël barki Seydina Muhammad ayca mi ngi noonu kon ayca mi ngi noonu kon yéen ñi nga xam ni yéenay suivre Étoile kon yéen ñi nga xam ni yéenay suivre Étoile di bëggee Étoile mi ngi ni macha allah tey lii lañ leen indiloon ci kër Ndioba di wax ni Caatu Malaw préparel parce que lii ma gis nii lii taxaw sama ginnaaw nii gars yi doole la ñuy ñëwee te buñ ñëwee rek di nga xam ni ñëw nañ waaw kon léegi gars yi nga xam ni ñoo nekk ci kaw gars yi nga xam ni ñoo nekk ci suuf ñoom ñëpp nañ jàpp bu bés baa ñu ñëw parce que soxla nañ lu mat 20 car yàlla xam na ko soxla nañ lu mat 20 car te loolu noonu yëpp alal moo koy def kon gars yi ñëw leen ngeen jàpp si jënd ticket yi xam nga ñu doolee sunu mbër encouragé ko mu dem jàpp mbër mi daan koy daan ñu jël ndam li indi ko biir kër Ndioba aja gars yi mi ngi noonu daa ngeen jëf waaw noonu la fa demee quoi combat moom mooy loolu comme nuñ leen ko waxee rek ñëw rek jël dem waaw ci mafia waa 113 bi léegi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ni bu bis bi le 13 moom bu Caatu Malaw ñëwee moom bu boobaa moom dañ koy yett xam nga Siteu daa wax ni da koy braqué mais ñun bu ñëwee moom dañ koy yett dañ koy yett mu jeex waaw mafia 113 bi ñëpp di wax ni maam li ngeen def nii war na Serigne Touba maam fierté la suñ ñun quoi ak alxuraan kër ndax maam lii yombul quoi maam yëg-yëg gi ak yaakaar ji war na Serigne Touba mbaax yàlla mun tas billahi wallahi wa taala yow ndaw nga bari alxuraan kër tamit ndaw la ñi yor télé bi tamit ay ndaw la yàlla nga dem waaw ñu yor ci télé ak Serigne Touba mbaax waaw comme noonu rek comme ni ko booy waxee ak Serigne Touba Mbacke noko boo yeggee noko dafay ñoo ñëw ak lépp waaw taxi